salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa Thiès salaamaaleykum waa Ndiassane ñu ñuy woo képp ki nga xamante ni yaa ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ñuy woo képp ki nga xamante ni njabootu maam Cheikh bu Mouhamed Kounta nga ñu ñuy woo képp ki nga xamante ni taalibe Cheikh Abdou Khadir Jelaani nga ñu ñuy woo képp ki nga xamante ni taalibe Cheikh bu Mouhamed Kounta nga plus particulièrement waa Ndiassane ak waa njabootu maam Cheikh Mouhamed Kounta yëpp ñun la nag kuréel bi nga xamante ni ñu woowee suñu bopp njabootu maam Cheikh bu te suñu nee njabootu maam Cheikh bu englobé na lépp ñun suñu objectif lenn la woon mooy chaque guddi Cheikh bu ñun ñooy togg ay xéewal yi nga xamante ni mi ñu ñëw si tànt bi ñi nga xamante xéewal yoo xamante ni mi ñu jaar fépp foo xamante ni kan liñ fi ren nag dañoo bëgg a def benn journée de lancement bi mi ñu xew suñ ne suba la anniversaire baay bu di samedi ñu koy defee fii ci mbaar mi ren nag suñu objectif lenn la mooy képp ki nga xamante ni taalibe la képp ki nga xamante ni njabootu maam Cheikh bu nga ñu lay woo pour nga ñëw ñu tàllal la suñu loxo pour ñu mën a liggéey bi nag lenn la nan la ñuy def ba guddi Cheikh bu mën a avancer bu baax a baax moo waral ñu jàpp suñu suba la anniversaire baay bu ñu def journée de lancement bi professeur Mouhamed Kounta mooy dafay def waxtaan bi moomaat Yaxya ak képp ki nga xamante ni kilifa la invité nañ leen looloo doonoon suñuy tànk looloo doonoon suñu objectif dëgg fa yàlla bëgg nañ ne képp ki nga xamante ni si njaboot gi nga bokk nga fekk ko waaw looloo doonoon daal suñuy kàddu. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum mbokku Ndiassane ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar kenn ku nekk di la jox sa wàccuwaay di leen lancer message boo xamante ni message bu am importance la si ñun parce que ñu dëgmal bis boo xamante ni dañ ko jox suñu wasila di Cheikh Abou Mouhamed Kounta di bëgg képp koo xamante ni rek mbokku Sénégal nga wala ngay mbokku àdduna ñun ñoo ngi lay woo si bis bi nga xamante ni moom lañ dëgmal bis bi nga xamante ni nag moom lañ dëgmal mooy journée de lancement bi nag dañ ko bokk képp koo xamante ni jullitu yàlla nga parce que dañ si bëgg a waxtaanee jaar-jaaru suñu maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta ak fi nga xamante ni foofu la guddi Cheikh bu commencé loolu nag lañ bëgg a waxtaanee muy journée de lancement boo xamante ni la 14 la incha allah di samedi à 17h ñu ngi si woo ñëpp pour képp koo xamante ne rek dégg nga sunu message nga mën ñoo jàppale mën see teew parce que mbir mi dafa nekk mbir moo xamante ni yàgg nañ ko mbëbët muy loo xamante ni guddi Cheikh bu la te kenn ku nekk xam na guddi Cheikh bu nu muy taxawee fii si Ndiassane ñu si bëgg nag ndimbal képp kuy taalibe ak képp kuy sëriñ te buñ sañoon li ñuy dëgmal duñ si wét parce que depuis 6 ans ñu ngi si nekk mu jugee si ndigal El Hadji Mambou Kounta depuis 2018 avant moo bàyyeekoo fii la ndigal bi jugee si moom biñ demee expliqué ko waxtaan ak moom mu kontaan si gunge ñu ñaax ñu ñaanal ñu depuis boobu ba léegi nag wax dëgg yàlla amuñu tànku ginnaaw tànku kalam rek la ñu am te ñu ngi siy gis suñu bopp lenn rek lañ si dolli mooy que ni guddi Cheikh bu bëggatuñ mu nekk guddi Cheikh boo xamante ni dañuy toog ba jour ci nit ñi di ko dégg muy message boo xamante ni dañ koy lancer bépp sëriñ wala bépp taalibe parce que yaakaar naa ne Ndiassane ñun ñoo ko mën a doxal ñun taalibe yi moo tax bis bi dañuy ñaan képp koo xamante ni taalibe nga si Ndiassane nga ñëw gunge ñu si jàppale ñu si parce que lépp luñ bëgg mooy que ni guddi Cheikh bu Mouhamed Kounta daal di réussir si bépp côté wax dëgg yàlla parce que loolu lañ bëgg loolu lañu jëfee ñun nag dañoo nekk njaboot joo xamante ni amuñu benn yitte lu dul guddi Cheikh bu parce que guddi Cheikh bu nee na ñun taalibe yi ñun ñoo ko moom guddi Cheikh bu liñ ci def mooy dañuy def ay bernde yi nag dañ koy commencé ci kaamil bi la ñuy commencé parce que kaamil bi dinañ participer dugal sunu loxo ci xaalis mu jëm ci biir kaamil bi
en plus dinañ def ay njaruk soow yoo xamante ne day dugg ci biir kaamil bi pour ñi nga xamante ñoom ñooy wàcce kaamil dinañ togg ay añ nag parce que añ yi première benn mbana lañ commencé ba yàlla def na ren ñoo ngi def 14 mbana kon dañuy bëgg déwén mu gën a yokk loolu lañ bëgg en plus programme bi Mouhamed Kunta moom moo koy def moom mooy conférencier bi lu ñuy def yenn yi day jóge suñu poste yenn yi taalibi Cheikh bu Mouhamed Kunta yi ñoo koy def parce que da ngay gis ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ñoom ñooy yëkkati seen alal jox ñu alal ju bëree bari pour ñu def ko ci guddi Cheikh bu bi dañu def tamit ñun suñu assos bi di njabootu moom Cheikh bu dañuy wër ci dëkk bi di yor suñu këll di sàkku ay ndimbal kenn ku ne di ci def say dërëm ak say ñaar dërëm loolu moom dañ koy def wax dëgg yàlla te dañ ci gis yokkute parce que gis nañu waa Ndiassane li ñuy def bëgg nañ ko te fonk nañ bis bi waaw loolu daal laa xam ni bon mbëbët nañ ko te bëgg nañ ko ñu ci jàppale wasalaamaaleykum. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi yëkkati sunu kàddu gannaaw bu ñu sant yàlla di julli ci Nabi bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal waajur yi jiitu yàlla def yërmande ci ñoom ñi fi desit sunu borom teg leen loxo waaye di beral nuyoo nag yaakaaru xeet bi Cheikh bu Sidi Mokhtar Al Kunti di ko ñaanal yàlla gudd fan yàlla defal ko wér ñuy nuyu mbokki Ndiassane yëpp di yëkkati sunu kàddu yi ci turu njabootu Cheikh bu Kunta yi nga xamee ni ñoom la ñu toogal prétexte bi wax nañ ko dañuy jëm incha allahu ci seen journée de lancement bi nga xamee ni professeur Mouhamed Kunta moo koy def modérateur bi di Cheikh Sidi Yaxya bi ci njëkk na ci nit ñi bàyyi xel nan la ñuy waajalee guddi Cheikh ba kon ñu wax ne ni bés bi jot na guddi Cheikh bu ñu fi yàlla bàyyi mois de février lay nekk 2024 incha allah kon nag bu ñu jëlee thème ne nan la ñuy waajalee guddi Cheikh bu loolu ñu ngi ciy ñaax mbokki taalibe yëpp di ci ñaax jullit yi waaye beneen bi ci desit dinañu permettre sax ñu gën koo mën a waajal gën a xam kan mooy borom Ndiassane loolu la ñuy namm di fas yéene ci nag def seen doole ñu ngi wax sax ne dinañu jël kël la di dugg ci dëkk bi loolu pour baaxee ko nit ñi la rek ku ci nekk def ci sa wërsëg parce que ku tàmbalee benn ba fukki mbana ak ñeent defe naa ne buñ la bàyyee sax di nga demal sa bopp waaye bëgg ñëpp bokk ci barke boobu moo tax njabootu Cheikh bu Kunta bi toog fii di lancer message bi mbiru Cheikh bu Kunta nag ni leen alaaji maam boo waxoon moo ci nekk tànki kanam la amul tànki ginnaaw kon nag kaddu yi ko dégg nga xam ne njabootu Cheikh bu Kunta jóg nañu ñun ñu yëkkati sunu kaddu ci turu président bi muy Daouda Ndiaye nga xam ne nekku fi di ko jottali ñëpp particulièrement nag fi ñu ma gën a ràññee mooy ñan jamaatul islamiyya al mutamassikati bi tariqatul xaadiriya wa tasadiyu benn waari xalifati Cheikh bi Mouhamed Kunta ñu ngi leen di woo ci mbiru Cheikh bu Kunta parce que mosu leen ci dellu ginnaaw ci journée de lancement bi nga xam ne dañ koy def muy le 14 balaa gàmmu waatu nag bàyyi bu almaxruuf yàlla nañ ko yàlla fayal kon mag ñi ñu ngi leen ci woo ñu ñëw waaye it di leen woo ci waajal bés boobu muy guddi Cheikh bu képp koo xam ne am nga sa dërëm wala sa ñaar dërëm yaa xam li la Cheikh bu Kunta jaral nga fekk njabootul Cheikh bu Kunta fii ci Ndiassane seet si seen président wala baayam di wala bekkaay mi ñi toogal nga def ko ngir jëmmi Cheikh bu Kunta def ko it ngir haadiye Cheikh bi Mouhamed Al Kunti parce que loolu nga leen di jox demul ci ñoom ci tànt bi la dellu si ci pèlerin yi ñëw la ñuy dellu si pour rek nit ñi amaat beneen anam beneen waajalin boo xamee ni moo ñu ñor muy guddi Cheikh bu Mouhamed Kunta naa koy faral di wax ñaar yi la ñu am bii ngénte li ñu def barki démb fii ci Ndiassane defal ko kat sunu kan sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it kan ki tax ñun ñu xam ko muy Cheikh bu Kunta kon yàlla ñu yàlla fayal Cheikh bu Kunta yàlla na yàlla barkeel kuréel bi jaahi Cheikh bi Mouhamed Al Kunti jërë ngeen jëf